mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara ak www.jolofactu.com mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd ak yéen seen émission pencum Jolof di wéy di ci dalal ay doomu Jolof ñuy waxtaanee lépp loo xam ne jëm na ci tolluwaayu département bu Linguère ak ci réew mi tey ñu ngi ci wéy ni mbokk yi am ci mbégte baax dalal ci Abdou Nguirane juriste consultant la nekk président bu mouvement pour le progrès de Mbéyeen nekk tamit coordonnateur bu 72 heures yi nga xam ne yéen a ngi koy dégg ci Mbéyeen at mu yàlla sàkk ñu koy amal mais moom itam responsable politique la responsable APR kon Abdou ñu ngi lay nuyu am mbégte baax dalal la. waaw daam maa ngi lay fay di nuyu auditeurs yëpp ñuy déglu pencum Jolof émission bi bu am solo la donc occasion la ñu mën a waxtaan ak waa Jolof yëpp waa Sénégal. alors Abdou Nguirane peut-être ñi nga xam ne dañuy bëgg a xam parce que consultant nga juriste nga alors lan nga ñu si gën a leeral peut-être ñi ñuy déglu gën a xam Abdou Nguirane comme ni nga ko waxee Mbéyeen laa dëkk fa laa jàngee primaire ñëw daara dafa BFM ñëw lycée Limamoulaye am fi bac dem université def suivre li ñuy wax droit. actuellement daal maa ngi nii daal di nekk Jolof nekk Dakar di yëngatu di dem Jolof nekk aussi doomu gox ba waa gox ba wóolu ma ci lu bëree ba tey mouvement bi wax dëgg yàlla mu nekk loo xam suñu parents ñoo ko créé woon bu ñu waxee MPM 84 lañ ko créé woon tey su fekkee man maa nekk président bi nga xam ne wax dëgg yàlla loolu cër bu ñu mag ñi jox la rek la. alors juriste également lu la xeetal ci wàllu yoon. waaw juriste mën naa ne dafa yàgg nekk sama xel bi may def seconde man laa choisir na droit laay def. donc moo tax bi ma demee université malgré xawoon na métti trop jafe woon na parce que bon matière bu compliqué la faculté bu métti bëri ay nit mais Dieu merci yàlla may nañu ci daal li ñu ci doon xaar bañ egg ci diplôme yi gën a kawe. alors oui Abdou Nguirane tey jii tamit ku ko wax ak ñi nga xam ne dañuy déglu war nañu fàttali ne yow yaa nekkoon njiital amical des étudiants de Jolof AED. alors AED daanaka ndim si yàlla AED la ñuy waxati lan la lay def tey boo tollee ba fi mu toll nii waxatuñu AED di wax yeneen amical au niveau du Jolof. waaw loolu am na luñ ci rëccu tuuti mooy bu ñu waxee ndim si yàlla AED parce que bon jiite nañ ko ba yàlla may ñu am luñ fa def. bi ñu génn tamit organiser nañ assemblée générale ba tegaat ko ci ay loxo donc yaakaar naa ne bu ñu sañoon tey mu continuer parce que amical la boo xam ne bii ñun de buñ ci kii servir nañ ci étudiants yu bëree bëri dëkk Jolof doomu Jolof yu bëree taxaw nañ leen ci amical parce que moom mooy structure yoo xam ni tey mën nga si jaare dimbale étudiants yi nekk foofu dañ doon jógee Jolof jaaxle problème orientation problème bourse sociale yi ñeneen di koy gérer neneen mais bu ñu organiser wul AED parce que ça regroupe étudiants yi dëkk Jolof yëpp mën nañ ne département bi donc wax dëgg yàlla amical bu nekk mën na fa am ndax léegi étudiants yi dañu bëri communes yi am nañu ay amical arrondissement yi am nañu amical mais mënoon nañu am tamit benn structure maire mu nekk AED boo xam ne mooy regrouper ñëpp parce que léegi surtout nag fi nga xamee ni lycée yi dafa bëri étudiants Jolof yu bëri xamante wuñ donc bu ñu amoon amical boobu dina permettre ñu gën a xamante te bu ñu xamante mën a dimbalante sur le plan pédagogique sur le plan social donc loolu moom moo tax ñun yaakaar nañ ne bon bu ñu sañoon du tas. alors les raisons lan moo ko war a dëgg-dëgg mu tas. waaw li ko tas mooy ku nekk olof di wax sama moom a gënal sonu xam nga ku ci nekk yem ci sa commune ñu privilégié yooyu xam nga waa Mbula jaar na lee waa Daara jaar na lee waa Yaya jaar na lee waa Linguère jaar na lee waa Sagata jaar na lee donc amical bi loolu moo ko tas ñu négligé ko dégg après ku nekk demal sa bopp. alors kon étudiants yi Jolof yi gëmuñ ne Jolof benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar kenn ku nekk da nga doon xëcc di jëm la sa wet. non am na ñu ko gëm mais si jàppale bi. ak si lu ñoo retrouver ñoom ñëpp ci amical bi lu tax mënuñ ci woon a gis seen bopp ban tas ko nii. xam nga ku ci nekk yaa ngi daw pour sa maire pour mu jàppale la te bu dee da am na amical yu bëri noonu lay créé woo da ngay ñëw nga ne daara fii amical bi fii la ku dëkk beneen ressortissant bien vrai que daara nga nekk ñu ne la noo réédicat daara la affaire noonu nga ne xaar ma def sama yëfu bopp léegi nag ku nekk amee fi bopp rek bële dootu mën a taxaw loolu bokk na ci li nga xam ne daal man li ma gis moo rëy AED te bëri na xool ñoo xam ne mosuñu ko gëm ñoom seen localité lañ gëm point autorité yi ñu ngi si doon jàpp actuellement ki fa nekk responsable autorité nekk le ministre nekk maire de Linguère aussi moom mooy ñu ngi jàppale amical yi aussi te bu doon AED tamit boobu moo gën a yomb jàppale parce que ànd jàppale leen benn moo gën a yomb instant bi nu muy def nii instant bi chaque structure dañuy ñëw mu jàppale structure nekk Jolof yëpp jox leen ay subvention tey bu doon benn amical la mooy gën a yomb. mu ñëwaat AED wala beneen amical boo xam ne day regrouper tous les étudiants Jolof looy souhaité la loo bëgg la. waaw moo ma sañoon daal Jolof yi ñu am benn structure boo xam ne bii estudiantine boo xam ne bi buñ ko soxlaa ñu dajee foofu ñuy waxtaan di déggoo di jàppalante parce que tamit am na si ñoo xam ne ñu tey du étudiant bi nekk seen commune rek moo leen mën a jàppale li ñu soxla mi ngi ci beneen étudiant bu nekk si beneen commune te bala nga kaa wuti feneen mu ngi Jolof nga ñëw foofu wax dëgg mu jàppale la autorité yi tamit ci lay gën a yomb si ñoom ñu jàppale leen du yàq dara nag ci structure yi nga xam ne moom moo am
local communal arrondissement wala fu leen neex ñu def seen structure même bu dee village sax parce que léegi am na village yoo xam ne am nañ benn nombre d'étudiants bu xaw a kii ni ñu créé seen structure bu ñu demee à la base ñu def seen activité mais nag ñu am benn structure maire boo xam ne bi dina regrouper képp koy doomu Jolof bu ñu demee université ñu jàppalante waxtaan mën a ànd xëccandoo dóorandoo yaakaar naa day dina gën a yomb ci seen i soxla parce que ñun jaar nañ université te xam nañ ne métti woon na trop léegi sax xaw na tane tuuti ak liñ ko xaw a informatiser ak yooyu mais bu njëkk orientation wala côté bourse wala yooyu wallahi alhamdulilah waaye météo na trop si yenn doomu Jolof yi. au retour Abdou Nguirane xëy na danañ wax ne moo xam AED wala étudiants yi fi nekk ñi lan la ñuy jëriñ seen localité parce que juriste nga keneen tamit xëy na mi ngi ci beneen matière mi ngi ci beneen fànn Jolof par exemple AED ba ngeen ko yore woon lan ngeen doon wàcc di descendre au niveau du Jolof di ci jàpp bañ na xëy na kat étudiants yi ñi ngi bàyyi xel Jolof ak li ñu jàng xëy na ci université ci daara yi kaw yi ñu ngi koy tari ci li nga xam mooy seen diwaan. man avant AED sax Serail laa njëkk a jiite mooy collectif des élèves étudiants ressortissants de l'arrondissement de Yaya donc ñoo njëkk a organiser foofu man maa njëkk a présider journée culturelle am Mbalaxe donc bi ñu demee tamit parents yu bëri li ñu njëkk a gis rek ñun waxuma la sax activités yi ñu fay def mais parents yi ñoom ñoo njëkk a constaté ne comme gis nañ ay doomu gox bi ñu jàng ba egg université ñoom gëm nañ ne seen doom yi war nañ mën a war élèves yi aussi loolu de motivation la woon si élèves yi en plus ñu primer les meilleurs élèves encourager leen te dem nañ ba benn instant tamit amical yi ñoom ñu doon wàcc à la base di orienter di wax di sensibiliser étudiants yi ci opportunité yi faculté bu nekk lan nga fay xaar après le bac juste gars yi dem au niveau des lycées dañ doon jël même coordonnées nouveau bachelier yi envoyé ko suñu dernière année université nouveau bachelier yëpp dañ leen envoyé message ne leen ku wàcc université ñëwal telle chambre ñëwal telle chambre ñëwal telle chambre donc réussite université mi ngi commencé ci une bonne orientation la bonne information donc da ngay ñëw ñu encadrer la ne la dugal fii démarche am na ko boo ñëwee xamoo fa dara pour nga inscrire mun na la jëlal journée yu bëri mais ñun boo doon ñëw mun nañ la tey jox la voie boo xam ne boo fa jaaree ci benn journée nga def visite médicale dem agent comptable dem sa faculté dem ba nga xam ne bii te da nga am ci benn intégration parfois ñu ne la diw mii sa faculté la nekk bu dee licence 1 nga nekk moom mi ngi licence 2 wala licence 3 wala maîtrise bon mu mun la orienter mun la encadrer ci domaine boobu. pare na la en quelque sorte. waaw loolu daal dañ doon kii parce que tamit comme amuñu ay moyens yoo xam ne yii mun nañ leen jàppale financièrement ñu organiser wu ba nga xam ne bii dinañ leen jàppale ba ku nekk daal réussir bu ku nekk réussir yaakaar naa ne li ñu doon def sur le terrain ñu ngi koy def mais tey si tey ku nekk yaa ngi yëngatu ñu bëri ñu ngi leen di dégg ci lu du bëree te ñun aussi ba léegi bàyyiwul ñu ngi sur le terrain di dem ak avec les étudiants di organiser di def di yaakaar naa daal. lan mooy finalité seen journée culturelle yooyu parce que du yéen kese yéen a koy def ñu bëri ñu ngi koy def mais finalité bi en quelque sorte lan la ak lan la mën a jëriñ parce que ñu bëri xëy na sax ñeneen dañuy yaakaar ne yàq ab xaalis la. waaw parce que ñun biñ koy njëkk a def am na ñu jàppoon ne dañuy yàq xaalis wala dañuy foy mais nag foo wala yàq xaalis benn yoon boo ko defee ñaari yoon nga def ko ña lay jox xaalis wala ña lay topp day wàññeeku waaye du yokk loolu moom askan bi ñoo gis ne wax dëgg yàlla njëriñu gox ba la ci sensibilisation ci ay actes ay réalisation ak contribution yi ñu fay def donc tax na daal ñëpp jàpp ne lii daal yokkute la daal mais du yàq te du wàññeeku te nit ñi tamit ñu ngi ci gën a engagé wu ñu ngi gën a vraiment sawar ci activité yooyu noonu. laata ñu génn université yan souvenir yoo la gën a marqué Abdou Nguirane moom nga am ba tey ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. souvenir bu dee ci côté surtout ci amical yi maa ngi fàttaliku deux fois yoo xam ni nit ñëw na jóge Jolof taxaw booba école privée amul woon ku ñu orienté wul da ngay dem toog xaar concours yi ñu ñëw taxaw ne wax dëgg yàlla ñun de yaakaaratuñ ku ñu orienté am na koo xam ne def na ma sama nijaay ingénieur la dem naa ba ci moom nee na mën naa toog kër ga di xaar concours yi sur fi ñu taxaw ma woo sama benn xarit bu dëkk Yëmbal booba formulaire yi boo ko amee rek sa orientation ñu woo ko mu ñëw jox leen ñu jàppale leen ñu dem inscrire donc je pense que daaw jeeg dem naa Jolof mbëkkanteeg moom mu nekk loo xam ne lii dox ma seen rek daw sangu mu nekk fierté donc yooyu ay souvenir la yoo xam ne tamit wax dëgg yàlla duñu ko ak ànd bi ñu doon ànd ak Jolof foofu ak yeneen nit yi nga xam ne yëpp fa lañ xamante daal université. parce que yu multiple yoo xam ne tiit ba tey doo ko fàtte xëy na sax yaa ngi koy nettal say doom. waaw université moom am na ay réalité yoo xam ne moom. parfois booy egsi rek day xaw a compliqué rang bi xam nga. conditions yu métti yi ñun faculté yi nekkoon ay milliers ñoo fa nekkoon donc da ngay teel a dem buuxante fii rang donc mais nag bon ñun dañ ko nangu woon daal dañ ko nangu woon xam ne mënul ñàkk la
lu mënul ñàkk la. alors oui faculté de droit mbokk yi yéen a ngi déglu seen émission pencum Jolof ci Ferlo FM ak Jolof Actu ñu ànd ceeg Abdou Nguirane juriste consultant président bu mouvement pour le progrès de Mbéyeen nekk coordonnateur 72 heures yi responsable APR alors mais lan moo dugal ci wàllu politique Abdou Nguirane. politique de mën naa ne li ma si njëkk a dugal bon ay activités de développement yu ñu doon def bon bi gën a kii nag ci affaire nawetaan la woon sax ñu jóge fa bon am ay version yu ñu joxoon ne non Habib Sy moo wax lii dugg na fii ma ne non man je vais vérifier parce que man toujours noonu laa doon. en quelle année yooyu. bon ay 2007 yooyu noonu donc si laa njëkk a amee. présidentielle. waaw ci laa njëkk a amee benn action dem vers les politiques bi ma demee aussi. lu mel ni ban information la woon mu lëntoon sa xel nga bëggoon ñu leeral ko. bon ay jeu de maillot yu ñu waroon jox jeunes yi joxuñu leen ko ma ne léegi ñu ne diw moo fi ñëwoon ma dem vérifier après jox leen les informations yi fi am ñu ne ma non on a besoin des gens comme vous ñu ñuy jox ay xam nga ñu ne ñu kaay intégré ma leen actuellement moom amu jotu kii boobu parce que maa ngi université mu ñu dem commencé parce que def naa fréquenté naa Mel Jolof ma demaat ministère boobu ñu ngi tabax suñu poste de santé ba pare bi ñu tabaxee poste de santé ba pare mënuñu fexe ba am un infirmier. bon benn waaye di ma tooñ naan ma non même yéen liy voté foofu dafa tuuti xaw ma affaire noonu ci laa commencé nag sensibiliser ñi ma xam ñëpp ne leen nañ voté ci Jolof comme ñun loolu mooy problème bi ñi fa am bëri na population bi yëpp ñu ngi fii tabaski dañuy dem Korité dañuy dem duñu transféré kenn ko fa dëkkul parce que amuñu moyens yu ñu ko yóbboo mais ñi fa dëkk nañ leen transféré ñu yóbbu fu ñu xam ne population mi ngi fa ñi fa nekk aussi ñu sensibiliser si lañ commencé dugg sur le plan politique di sensibiliser parce que nekkuñu woon sax ay politiciens engagés mais nag am na lu ñu bëggoon te foofu lañ ko mënoon a jaar. c'est-à-dire Habib Sy kon ñi nga xam ne ñooy étudiants libéraux yi la gënoon a fonk ñi nga xam ne nit ñi ànduñu ak moom ci wàllu politique. voilà parce que loolu la ñu doon gëmal. les étudiants de Linguère lañ gëm mais les étudiants libéraux aussi donc mën na leen man du lii laa gëm donc ba 2009 ci laa woo Aliou Ngouye instant boobu sax maa ngi nekk président AID dem këram ñu toog waxtaan mu ci élection kii amoon foofu élection locale yi ñu dem ñu waxtaan mu ne moom Linguère la engagé wu léegi instant boobu ñoom ñi ngi doon ànd ak waa Benno Siggil Sénégal donc te Aliou Dia moo koy kon coordonné donc nañ dem waxtaan ak moom ci laa dem waxtaan ak Aliou Dia ñu dem élection 2009 yi laa njëkk a wàcce sur le terrain politique donc mën naa ne 2009 yi laa njëkk a bokk ci ay liste électorale ci Jolof mais nag ba depuis bu ma commencé voté ba léegi Jolof laay voté. alors mais kon yow woowuñu la pour nga ñëw liggéey ak Aliou Ngouye mais da nga dem fekki Aliou Ngouye. 2009 volontairement. 2009 man maa dem ne ko gis naa ay action yi muy def. gis naa parcours yoon bi muy wax discours bi muy wax parce que ñun ba mu nekkee université. que boobu nekkutoon leader national hein peut-être wala. waaw mais ñun boobu leader la dafa ma wonoon ay actes yoo xam ni doy na ma daal. programme Jolof jëm ci Jolof programme Jolof. université toog nañ fa am suñu programme fëgg ministre yi fa nekkoon yëpp autorité yi fa nekkoon yëpp kenn jàppale wu ñu Aliou Ngouye moo ñu jàppale woon. donc ñu ne ma ne kii de wax dëgg yàlla peut-être am na gis-gis donc booba 2009 la du politique moom nekkuloon sax tamit politiquement ñuy engagé nii donc 2012 bu mu engagé woo moom moo ma woo en personne ne ma Abdou dama engagé ak le président Macky Sall bu fekkente ne engagé woo fenn maa ngi fàttale ko booba maa ngi université di assister benn soutenance thèse mu ne ma fekkee engagé woo fenn nga ñëw ñu jàppale ko bu gañee ñu ànd liggéey Sénégal bu gañewul ñu liggéey Jolof parce que booba aussi man commencé naa di def samay activité booba 72 heures yi commencé na te booba parfois bu jàllee nii sax jël na téléphone am woo ma envoyé na ma message encouragé ma donc moo tax 2012 bi ma woowee tamit hésité wu ma ñëw ànd ak moom si lañ commencé nag dugg politiquement ba ñu bëri ràññee ñu sur le terrain politique. alors kon mën nañu jàpp ne Abdou Nguirane bokk na ci étudiants yi njëkk a gëm Aliou Ngouye Ndiaye. waaw en tout cas daal 2009 ba léegi moom mën naa ne ñu ngi coordonné ak moom politique bi muy def. alors oui suñu internautes yi tamit am na ñoo xam ne ñii dañuy bokk ci waxtaan parce que bañ na dañuy dalal Abdou Nguirane juriste consultant am na laaj yoo xam ni laaj nañ la ko alors ban xeetu politique lay Abdou Nguirane di def ba mu door rek léegi est-ce que c'est pas une politique sectorielle parce que léegi mu ne xëy na dañ naan Mbéyeen point final alors que commune bu Mbuula nga bokk Jolof nga bokk nga ci cadre yi. loolu am na ñoo xam ne duñu comprendre bon yenn différence yi par exemple Mbéyeen ñoom dafa am benn sas boo xam ne bi dama fa am foofu parce que tey bu ñu nee mouvement pour le progrès de Mbéyeen muy association bi nga xam ne tey moo ëmb lépp luy développement dëkk ba loolu dama ko jiite. donc loolu bokkul ak politique dara donc loolu activité la yoo xam ne ñoom dañuy cotiser dañuy wut ses partenaires dañuy wut ay subventions dañuy wut loolu nag ba pare ñun ma nekk ci kanam di ko doxal bu fekkee ne yaa ngi gis Abdou di doxal loolu nga jàpp ne moom politiquement mu ngi doxal politique ba biir Mbéyeen loolu association bi 84 lañ ko créé man bi ma ciy dugg ci association bi xamaguñ ma ci politique
politique commune ba nag amaguñu fa lu ñu mën a def lu fees donc li ñuy def Mbéyeen loolu association bi moo koy def je suis le président de l'association maa koy piloté man la ñuy gis ci kanam am naa nag ay xalaat am nañ peut-être moo tax ñu wóolu ma bu ñu waxee sax dañ naan Abdou moo ko def parce que mun naa dem wuti ay partenaires mun naa dem mais ci turu association bi laa koy wut lu ñuy def ci xaalis association bi la ñu koy def avec le bureau donc am na yoo xam ni mënu ma ko def. Mbéyeen nga jiital en tout cas. non jiitalu moo Mbéyeen loolu Mbéyeen moo ko moom mais lu commune bi moom commune bi moo ko moom loolu Mbéyeen xëccoowu ko ak kenn parce que Mbéyeen moo ko moom bu xam nga booy wax jiital Mbéyeen da nga naan lu ñëpp bokk nga jox ko Mbéyeen mais les mouvements pour le progrès de Mbéyeen la mais li nga xam ne yeneen structures yi Seraay jiite naa ko defuma benn journée Mbéyeen yaa lañ def journée mbalaxe muy mbula AED bu ñu ko jiitee mën naa ne man étudiants yi nekkoon Mbéyeen soxla moon amical pour jàppale leen man depuis première année la am bourse mën naa ci partage sama chambre dama doon jël ñeneen di fa nekk maa ngi fa woon ak yeneen frères yu am chambre hébergé ma woon ñu dëkk Mbéyeen wala leneen wala jiitalu ma Mbéyeen mais nag boo ma xoolee ci activités yi MPM def dafa nekk benn structure boo xam ne bi dafa organisé wu yàgg man CI ba CM2 classe bi ma jàngee MPM moo ko tabax donc kooku du Abdou moo ko def Abdou dafa ñëw nag di am lu mu say jàpp donc loolu moo tax nag ku comprendre da nga naan moom ma ngay defal Mbéyeen mais nag loolu waa Mbéyeen ñoo ko organisé falaa dëkk ñu jiital ma may def ñëpp di gis. alors oui am na koo xam ne ki tamit ci internet yi moom jàpp nañ ne waxut envergure départementale même envergure communale dafa des xëy na ni ñu la waroon xamee dëgg-dëgg ci commune bu Mboula parce que il faut que ñu insiste ci commune bu Mboula parce que ci commune bu Mboula nga bokk li nga xëccoo fa nga koy xëccoo lan moo tax loolu tamit xëy na xam gi ñu la war a xam dëgg-dëgg toute la commune xam la loolu dafa des. kooku moom xanaa moo xam rek waaye Abdou Ngirane moom yaakaar naa ne ñu tolloog man âge waxuma la commune de Mboula mais département bi ah wala au niveau national. commune de Mboula foo taxaw ne Abdou man ñi fay ñëw sax xaw ma leen donc waxuma la ñi nga xam ne ñu nekk fu mu amul fu may teg sama tànk ci commune bi ñu naan kii la wala kii la ak du kii donc yaakaar naa au niveau communal moom loolu depuis des années moom waxatuñu yooyu au niveau départemental mooy loolu peut-être nag am na lu ñu fa bëggoon am nañ gis-gis am nañ programme am nañ plan bu ñu yaakaaroon amuñu moyen réaliser ko. alors ban plan jëm par exemple jëm ci Jolof wala jëm ci commune bu Mboula. xam nga ñun tey boo ñëwee Mbéyeen bi ngay wax sànq benn village bu ndaw la benn association bu ndaw ah ni ñu organiser programme bi mën nañ ko yaatal ñëpp am ci tey barki démb rek ñu bëri ñu koy wax non partenaires yi ñu am pour village bi nañ ko def partenaire communal. alors dana yaakaar kon Mbéyeen mën na doon exemple ci ni ngeen koy doxalee tas ko mu dem. loolu mooy suñu objectif dañu amut moyen pour tas ko parce que amuñu budget boobu amuñu structure boo xam ne bi tey au niveau communal la ñu nekk di liggéey wala au niveau arrondissement wala au niveau départemental donc fee lañu nekk gum ñu koy doxale noonu mais tey programme bi ñu teg noonu xajul ci dëkk ba poste de santé ñun ñoo ko tabaxal suñu bopp instant bi 11 villages ñoom ñoo ko bokk ci comité de santé bi 11 villages ñoo ci bokk mooy ñu wër Mbéyeen donc loolu xam nga du bu doon dañ ko tabax par rek teg ko foofu ñun ñi doon dox man dem primature conseil spécial premier ministre toog naa fa toute la journée pour ñu am suñu infirmier équipe bi autant de Wade mais man tey bëgguma taxaw ci poste ba ëpp lu ma fay faju pour askan bi la donc foofu lañ ko mën a def parce que suñu xaalis waa dëkk ba ñoo ko tabax ñu def ko fa doo dem def ko feneen wala feneen gestion bi te ba léegi chaque année bu ñu sañoon am lu ñu fa def loolu la ñu gëm te jàpp nañ ne loolu. vision boobu nga yaakaar ne lu tax mënu leen ko yaatal problème moyen donc comme ni nga ko waxee. am na problème moyen. alors mais population bi nga xam ne bi waa Mbéyeen jàppale leen ci Mbéyeen échantillon la ci commune bu Mboula mais yaakaar ngoon ne bu ngeen defoon sensibilisation bi démarche yi comme ni nga ko defee ak Mbéyeen boo ko defoon xëy na ñëpp dañ la si jàppale. li ma la wax sànq bu ñu amee structure boo xam ne bi dañ ko bokk mais au niveau communal ñëpp dañuy gis seen bopp mais actuellement nii pour nga jóg rek amoo les moyens nga jóg ne da ngay yaatal da ngay dem. mais les moyens d'abord c'est les idées. on a les idées mais par exemple tey su ma jugee bu ne damay dem benn dëkk dafa dara y a les limites xam nga comprendre fu ma lay waxee. alors leader politique ne doit pas avoir de limite hein. bu fekkee ne da nga politiquement amul limite. mais loolu c'est l'association politiquement amul limite village amul dëkk bu ma naan bii moo ma gënal wala bii moo gënal waxuma sax man du commune ba. mais au niveau départemental man tey boo demoon li ma am commune Mboula moom la am ci yeneen communes yi commune Kamb mooy loolu Daara mooy loolu même Linguère mooy loolu yeneen communes yi parce que yàlla def na tamit ñu jaar ci ay structures yu bëri dëkk amul man dëkk bu may dem di wër fu may fanaan amul foofu noonu ci département presque
ah commune bu ma dem am naa fa bu foo dugg rek am nga contact direct. Dakar fii la même chose donc yemewuma ci commune wala ci village bu dee ci côté politique mais bu dee nag ci côté association bi loolu wax dëgg yàlla dafa am lu ko yëkkati fu mu jëm ñu ngi koy yaatal nag bu dee éducation bi ñu ngi jox élèves yu dëkkul Mbéyeen bu dee ci côté santé bi ñu ngi si jàppale ñeneen ñu dëkkul Mbéyeen bu dee ci côté religion bi wala côté environnement bi tamit ñu ngi siy jàppale ñeneen ñu dëkkul Mbéyeen mais nag pour nga jug organiser ko feneen du yomb foofu la ñuy waxee mais bu dee ci côté politique moom. mais defu ko si yan démarche non. si parce que démarche yi ñu ciy def instant bi nii ñu ngi waxtaan ak yenn jeunes yi nekk si yeneen village yëpp parce que tamit boo amee un programme nga partagé ko ñu ngi encadré yeneen jeunes ñu ngi leen di wan nan la ñuy def ñu ngi leen di jàppale ñu ngi leen orienté parce que mu gën a yaatu. duñ dem ngeen ba teg xer gi également. waaw dama xamul lan mooy njëriñ bi au niveau de la commune de Mboula lan la idée commune ba yooyu yëpp. waaw xer gi xam nga dafa am lu fa amoon mooy FACS bi fédération des associations du xer mais mu amoon ay problèmes yu amoon ba nga xam ne bii tey loolu tasoon na donc ñun tamit bi ñu ñëwee dafa am nu ñu koy yëkkatee ndànk-ndànk parce que ay association la association bu nekk dafa autonome te bu ñu koy commencé tamit tombé woon ak élection locale yi ñëpp bokku ñu woon gis-gis xam nga moo tax mu xaw a am ay lenteur mais lu ñu gëm la te duñ ko bàyyi parce que ñun yaakaar nañu développement amul limite développement moom durable partagé loolu la ñu gëm ñun. alors Abdou Nguirane juriste consultant bokk nga ci xëy na ñi njëkk ci APR en tout cas wala ñi njëkk ànd ak Aly Ngouille Ndiaye alors tey xew-xew yu bëri élection présidentielle jaar na fi locale jaar na fi 2014 2017 également élection législative jaar fi alors lan la Abdou Nguirane bëgg ci wàllu politique au niveau communal. au niveau communal moom liñ comme ni ñu ko waxee rek dañu ñëw gis ne tey même Dakar gi ñu nekk nii am na ay communes yoo xam dañ leen jege bu baax a baax xam nañ bu baax ne avec la décentralisation tey. au niveau communal la ñu mën a jaar pour idées yu ñu am xalaat yu ñu am projet yu ñu am jaar la ko foofu ba askan bi yëpp gis seen bopp moom moo tax ñun bi ñu ñëwee ñu xool communes yi ni muy doxee ak yenn affaires yi ñu ñëw ne ah ñun daal d'accord ñu ci lii fi am parce que ñu ñëw yàlla def aussi parti bi ñu bokkoon ak parti ba fa nekk bokkuñu donc loolu moo taxoon sur le plan politique ñu nekk sur le terrain di liggéey ànd ak ñi fa nekk les responsables yi fa nekk mais li ñu gëm foofu noonu au niveau communal mooy que tey suñu commune nekk référence tey village bi ni nga waxee Mbéyeen nii si référence si lu bëree bëri du ñun ñoo koy wax mais tey ku fa ñëw wax ko ku ñu dégg wax ko ku ñu xam yaa ngi koy wax tey fu nekk seede mi ngi noonu ñun noonu lañ bëggee ñu ne Abdou Nguirane Mbéyeen la dëkk nii la mais Abdou Nguirane Mboula la dëkk aussi Mboula nekk référence ba ci arrondissement bi ba ci commune bu Mboula nekk référence. mën na nekk. bien sûr mën na nekk. mais xam nga ne nekkagul moom nekkagul parce que tamit mënu ma ne ñoo raw benn commune am na lu bëri des na ci côté yu bëri des na. éducation bi des na santé bi des na donc leneen des na donc loo xam ne lii ñun ñëpp war nañ ci mën a am xalaat teg ay projet ak ay plan de développement yoo xam ni war na mën a suqali gox ba askan bi gis seen bopp parce que tey ba léegi ni jeunes yi tooguñu fa. alors oui Abdou Nguirane ñi nga xam ne ñi ñu bëri am nañu la ko laaj sa vision ak le maire vision bokkut ci wàllu politique. waaw comme li ma wax sànq rek parce que bi ñuy commencé ñun dafa am lu ñu gëmoon taxé nañu sax lu nekk parce que dañuy ñëw. avant 2009. lu nekk mooy lan yëg sa bopp ñii bëgg fa nii wala dañuy ñëw bëgg jëli ñi fi nekk wala nii lañ affaire yooyu xam ne comprendre mais ñun li ñu gis suñu gis-gis 2009 bi ñu ñëwee lañu ne ñun de changement la ñu bëgg parce que fii li manqué dafa bëri. yàlla def ñu continuer ci ba far 2012 parti bi ñëw APR ñëw moom mu nekk ci beneen parti. donc comme ñun am nañu programme parti bi ñu nekk am na programme bu mu yéene woon mais mënuñu bokk gis-gis moom am na lu mu gëmoon parce que moo fa nekkoon maire bi donc ñun aussi ñu ngi doon ànd ak ñu ànd ak pour aussi conquérir loolu pour doxal li ñu gëm ba nga xam ne askan bi dañu gis seen bopp donc loolu moo tax mu jaar ni ñu jaar ni alors oui en tout cas ndax waruñu xaajale la politique ak li nga xam ne mooy wàllu njàng parce que bu ñu gisee xëy na ñu bëri Mbéyeen ni ko gox yu bëri amee am ngeen seen i lijaasa ñëw ngeen mais li ngeen bëgg a doxal politiquement ba tey askan wi ànduñ ci ak yow ànduñ ci ak yéen li koy mandargaal mooy élection bu ñëw fi nga faree du ngeen ci am ndam bon local yi weesu quand même. waaw loolu commune ba la parce que commune bi mën naa ne sax deuxième tour yi parce que loolu tamit depuis deuxième tour yi yeneen élection yi ñu fay am yëpp. maire bi moom moo doon gagné wala parti bi mu ànd ak coalition boobu moo doon gagné parce que c'était une coalition aussi parce que ñun aussi bu ñu ñëwee problème bi ñu amoon mooy ñëpp ña fa nekkoon di politique ñoom ñoo àndoon contre ñun
à part bëri nañ mais à part ay CR ay ñoom Seck woon di ñoom Ablaye Ndongo ñi nga xam ne ñi nekkoon nañ fa ay responsable ci yeneen parti politique ñu rallié bon ñi fa nekkoon ci commune bi nekkoon fa ay conseil wala ñu bëri ñoom dañu féete woon benn boor moo tax élection locale yi ba pare aussi ci biir am na lu ñu bëri xamul dafa bëri ay trahison yu amoon suñu biir ñoo xam ne ñi tamit gëmuñu woon li ñu doon def parce que liste bi ngeen ko defee ba mu am problème yang ngeen dem rectifier wa tout ça. waaw loolu moom kaka defoon la engagé. parce que moom c'est le moment également comme yow lañ dalal ci pencum Jolof nga wax ñu également tey boo doon évaluer xëy na di wax dëgg-dëgg lan moo nekkoon seen faay lan moo nekkoon seen rëq-rëq ba ngeen ñàkk élection locale 2014 lan la war a doon parce que jàngat nga ko certainement. bien sûr parce que boobu parce que liste boo ko defaree ba pare boo dindee benn nit rek dana indi frustration. alors liste bi yéen a toog waxtaan ci ba jubóo ci. ñu jox ay nit na ñoom ñii nii mën déposé ji ko. alors les 5 premiers ngeen tegoo dox leen ko woon nan. bon 5 premiers yi parce que ñi ci bëri aussi proportionnel la doon xëccoo xam nga donc ñun ñi nga xam ne tamit gëm nañ fi ñu jëm ñun ñoo ñëw engagé wu en plus que tamit amoon nañ fa tamit benn unanimité boo xam ne bii ñun wax dëgg yàlla ba léegi amuñu fa xarma yàlla ci yenn détails ak kenn moom moo taxoon nit ñi wóolu ma joxoon ma jiite liste majoritaire bi waaw léegi nag mais ñeneen ñi nekkoon ci liste bi ñoo xam ne ñi parce que gis nga village. yaa ngi reylu kon par exemple. non parce que foofu xam nga la mooy problème bi commune yi ñu nekk. village par village la ku nekk sa village nan lay gisee wala na nga fa nekk responsable bu dee si yenn parti yi presque yow yaay mën a gagner sa localité donc man ba ma amul maire amul keneen amul ba ma commencé voter ba léegi kenn mosuma gagner sama bureau de vote donc man du question bi may 2009 bi may ñëw adjoint au maire bi premier vice président communal bi sama bureau la voté ak yeneen conseil yoo xam ne yi man dama ñëw gagner leen ci seen bureau de vote donc ba léegi ñooy bokk bureau de vote mosuñu ma gagné ñi ngi ànd ñoo xam ne sax ñi ngi ànd ak maire ba léegi mais mosuñu ma gagné. mais yéen moom am na ñoo xam ne ànd ñoo ak yow. mais bëriwul. mais nangu ko quand même. waaw bien sûr parce que tey am na fa lu mu néew benn conseil boo xam ne bii ci liste maire la demee woon dama koy nangu. am na si ñeneen ñoo xam ne ñi tey dañu àndoon ak réew mi dem coalition bi réew mi génnee wala ala Cheikh Ali ñëw APR ñoom dañu desoon ak groupe bu maire bi mais bëriwul parce que tey 15 voix yooyu ñuy am noonu ñi si bëri yeewuñu si dëkk bi mooy ñi nga xam ne dañuy jógee fële ñëw di voté si. alors lu wér cëng la ndax yaakaaroon na xëy na fait semblant rek mais bu dee ba dëgg rek dëgg des xëy na ñu woteel le maire wala fu leen maire woo ñu wuy ji. non xam nga man politiquement dérangé wuñ ma parce que tey mun naa ne pourcentage bi may am sama bureau de vote benn responsable amu ko bureau de vote pourcentage bi may am man sama bureau de vote benn responsable amu ko foofu noonu yombul sax ci département bi nga koy am. parce que élection yi mu jàll yëpp donc man minimiser wu ma ko su ma sañoon 100% laay am mais xam naa ne élection bu ñu génnee dina am au moins quelques cartes yoo xam ni bokk jëmuñu ci man. loolu xam naa ko te gis naa tamit ñoo xam ne ñi tey dañuy dem ci yeneen parti wala dañuy dem ci yeneen mënu ci dara unanimité kenn mënu ko am. alors oui liste bi modification yi fan la jógee par exemple ci local yi. suñu coordonnateur moo ko defoon te aussi dafa xawoon métti parce que tey boobu. ñu ngi coordonnateur moo nekkoon Ablaye Ndongo. parce que booba tey génne na ku mel ni Demba Ndiaga nga xam ne c'était un jeune côté bu mu nekk yëpp c'est un jeune intellectuel ñu bëri wóolu woon ko foofu. donc bi muy rallié mi ngi ànd ak ay chefs de village mi ngi ànd ak yëpp ñëw te man c'est quelqu'un boo xam ne dama ko xam bu baax a baax dañu bokk classe 6 ans mu ñëw université ma héberger ko sama chambre nekk ak moom xam ko ba mu ñëwee dama ko jàppale bëggoon mu ñëw donc bi mu ñëwee ñun xam nañ apport bu ñu mënoon a indil donc bi mu ñëwee ku mel noonu bokk ci génnee te bokkoon na ci ñi nga xam ne ñi bureau maire lay voté moom maire ñoo bokkoon bureau de vote kooku boo ko dindee rek dafa am lu muy xaw a nuróog daal ak Kalidou keneen koo xam ne kii tamit c'est un responsable koo xam ne kii tey mën nañu sax bu ñuy wax politique moo góor yi am na fu ñuy jaar donc bu ñu nee ci élection yooyu noonu enjeu bu toll noonu nga dindi ñu mel noonu dafa am lu muy doon nuróog sabotage la daal sabotage la. oui dindi ko te yëgalu leen ko. waaw mooy sabotage rek élection yi moom loolu bokk na ci li ñu gën a ñàkkal ci côté boobu parce que bëri na woon ñu découragé am na ñeneen mais ñooñu moo ci gënoon. li tax nit ñi mënuñ ko comprendre moo ne yéen a ko tànn ba wóolu ko jiital quand même. waaw dañ ko nanguloon ci benn affaire c'est le premier militant ou bien l'un des premiers militants ñi nga xam ne ñoo njëkk a dugg APR ci commune bi donc ay coordonnateur wala yooyu ñun liggéey bi ñun ñoo ko yoroon xam nga donc bëgg na ne coordonnateur fekk nañ ko fa dañ ko nangul loolu. alors mais bi mu ko defee par exemple da ngeen yaakaar ne dafa am lu ko xiirtal ba mu def ko wala da leen a bëggoon a daaneel rek en tout cas. en tout cas daal man li ma jàpp moom mooy sabotage la saboté na suñu liggéey li ñu defoon lépp yàq na ko te moom it. mais est-ce que moom yaakaaru def ko woon également pour bien faire yaakaar na xëy na même def ngeen ko wooye joyanteem ci indi xëy na moo leen gën a may ndam. non parce que ñun suñu investiture dafa métti woon
toog nañ presque 19h ba 23h mënuñu am consensus le lendemain ñu ñëwaat donc groupe bu ñu toogee ba dem ba am benn liste boo xam ne bi ñun ñëpp d'accord nañu ci képp ko mënti doon te li ñu programme moom kese waru ko woon a déposé am na ñeneen ñu mu waroon ànd ak mais lu tax mu dem déposé ko moom kese lu tax mu génne kii bi te xam nañ élection locale ni mu demee boo ko génnee bu ñu ko xasee affiché mun amatul modification te avec waxuñu timit bu fekkoon daf ñu jëkkati téléphone am ne man de diw mii de wóolu ma ko wala diw mii de nangam ñu waxtaanaat si muy yëpp mën a nekk mais waxu ci kenn dara dañu affiché li si rek ñu ne diw nekk ci man mii sax xamoon ndax maa ngi ci. alors ngeen def recours wala defoo amatul woon possibilité. en tout cas amatuñu woon def benn possibilité recours li ñu def daal man bi ma ko déggee dama wàcc sur le terrain dem si ñooñu ñoom ñëpp ma dem wax ak ñoom ku nekk mu dem sa kër wax ak ñoom dem kër Demba dem kër Kaaw Kalidou wax ak ñoom ba ñoom ñëw nañ sax ànd ak ñun après ñu ministre bi recevoir leen daara ñu waxtaan ak ñoom ba ñoom ñu ñëw mais nag ñoom dinañ ñëw mais frustration ba desoon na. parce que si biir campagne bi ñun dañ ko doon sentir. oui Abdou Nguirane loolu 2014 la ñuy waxtaanee local la mais 2017 nga xam ne législative jaar na fi alors ngeen am le maire bi nga xam ne bi URD la nekkoon même fekkee allié ngeen léegi mu ñëw ci APR au lieu que ngeen souhaité ko la bienvenue yéen responsable APR yi ngeen juyoo ak moom ba tey rafetlu woo leen ñoom alors que la politique c'est la massification lu waroon position boobu. non bu ñu wax ne rafetlu woon ñëwam wala souhaité wuñ ko la bienvenue dañ ko rafetlu ñëwam souhaité ko la bienvenue loolu moom. amuñu si problème parce que bu ñu sañoon fu si nekk Sénégal nga nekk responsable politique da ngay ñëw APR rallier si APR donc loolu du problème bi moom du woon foofu kon. alors lu tax ñëwam bi ba mu ñëwee ba pare yéen ñëpp en tout cas am nañu si yëkkati ay kaddu ne bu nekkoon ci URD législative da ngeen ko daan yu métti loolu kon da ngeen a bëggoon mu des ci URD. waaw xam nga ñun booba aussi depuis bi ñu si duggee ba léegi chaque année ñun dañuy liggéey dañuy yokk liñ parce que saa bu ñu liggéeyee par rek. dañuy def évaluation dañuy yokk li ñu doon liggéey donc waxuñu aussi ne amuñu tamit ay paramètres yu ñu may ne forcément dañ ko doon dóori métti mais ñëw na dalal nañ ko fenn la ñu d'accord woon ak moom mooy que bi ñu demee si élection yi poste coordinateur foofu la ñu d'accord woon ak moom. alors mais ku gagné local 2017 ñëw na day ànd ak yéen pour majorité présidentielle gagné en tout cas. législative lañ ñëw donc fekk nañ fa ay responsables yu fa nekk. je pense que dem campagne poste coordinateur wala yu man xëccoowuma ko man bi ma ñëwee dama ne ban problème la ñu am problème bi ñu amoon mooy chargé des élections ñu jox ma ko xëccoowuma ko te ba ma fa ñëwee ba léegi maa ne chargé des élections man élection yi ma fi njëkk assisté dañu amoon problème chargé des élections dañu bind fii ki war a siège yi fii ñu bind ko bureau bële mandataire bu bind liste yi caxasoo de telle sorte que bureau yu bëri kenn nekk ci woon donc bu ñu ñëwee man dama ñëw xool fan laa mun a appuyer ma dugg foofu donc amoon na fa ñoo xam ne ñi tey ba mu ñëwee moom ku mu doon xëcc ak coordinateur mooy Omar Sène boobu à part Ablaye Ndong bokk na si ñi nga xam ne peut-être loolu ñun lu leen doon reconnaître la donc du woon lu ñuy xëccoo ak ñoom Omar Sène bëgg na nekk coordinateur moom bëgg na nekk coordinateur pourquoi nag moom muy doog a ñëw rek ne force moom mooy nekk coordinateur. alors ngeen doon jàppale Omar Sène. waaw ñu ne dañ bàyyi Omar Sène mu nekk coordinateur parce que moo nekkoon coordinateur bi élection yi génn yow ñëw nga fekk si nga ñi groupe bi bàyyi ñu doxal noonu ñu ànd liggéey ñun lay responsable ñu ànd liggéey. mais au finish dafa mujj ci ay loxoom moom la Goriba dafa mujj nekk coordonnateur lu ko waral. waaw loolu moom je pense que ne importance bi bëriwul parce que mun naa ne am nañu jàpp ne mu ngi ci woon mais am nañu jàppoon. am na solo dans la mesure où bu fekkee da ngeen a jàpp ne barki démb la ñëw ci APR. am nañu jàppoon ba léegi ne mosul nekk coordinateur. da ngeen ko reconnaître mais gan ci papier xëy na peut-être moom la ñu reconnaître. papier ak yan ministre Aly Ngouille Ndiaye. yoonu ministre nekku ci loolu yoonu ministre nekku ci parce que ñun bi ñu réunion daara ministre nekku fa ña fa nekkoon aussi bu ko kii woon. coow li amoon moom yëg na ko. ne amoon ngeen réeru bien sûr. yëg na ko. alors intervenir bi mu intervenir par exemple intervenir pour jàppale leen ne li ngeen wax xëy na moom mooy dëgg wala da leen a woo d'ailleurs am na ñoo xam ne sax xalaat ne da leen a woo na leen il faut que ngeen rangé wu lu métti ci gannaaw derrière le maire. non man mosuma fekkee moom mu ñëw mu ne lu métti rangé wu leen derrière le maire loolu moom wax dëgg yàlla mosuma fekkee moom wala moom. mu wax ko fenn lan la leen wax exactement bi coow li amee réeróo bi am. bi réeróo bi amee li ma jàpp officiellement parce que dem nañu rencontre. lu mu leen wax par exemple moom. def nañu ànd liggéey moo ko gënal. waaw ànd ak liggéey ak le maire. ànd liggéey non ñun ñu ànd liggéey ñun ñëpp ñu fa nekk mais waxul ànd leen derrière kii wala ànd leen derrière kii yónnee nañ fa aussi Mansour ak Mamadou Ndiaye je pense ñu ñëw Mbula camp bu nekk 3 personnes ñëw ñu toog réunion ba ñu trouvé benn
terrain d'entente nan la ñu war a mën a demee si nan la ñu doon si campagne bi mais nag ñun gisuñu si woon suñ bopp si ci liggéey bi ni mu doon demee parce que tamit yeneen yi bon du woon góor yi du woon keneen mais si équipe bi la woon wala leneen gisuñu woon suñ bopp mais ñun li ñu gëm mooy parti bi kii dugaluñu si wala kii dugaluñu si wala suñu commune lañu nekk te dañu waroon a jàpp si kii bi ñu def li ñu war a def élection yi ñëw fu ñu militant fa ñu nekk sensibiliser nañ leen campagne nañ voté nañ gagné nañ yaakaar naa li ñu doon xaar ci département bi ku nekk joué nga ci sa partition mais ñun it def nañ ci suñu rôle loolu lañ ci amoon def nañ ko ci ngeen xëccoo mënoo leen ci dara mu nekk coordinateur ñu indi financement campagne bi 2017 xëy na moo tax Sayer gedd ngeen gedd wàccee ko Dame Mané wala non Dame moo ndekkoon ci trésorier avant Gori di ñëw Dame aussi mu ne ministre moo ko woo ministre aussi confirmé ne moom moo ko woo ne ko teel ma xaalis bi donc comme moom mooy trésorier bon lu mu doxal wala si gestion loolu ñun boo xoolee élection yi fa mujj yi fa jàll yëpp ba léegi laajaleel ñoom ñu fa nekk coordinateur wala trésorier 10 francs yu ñu si jox ngiraan xaalis intéressé wu ñu woon xaalis bi loolu moyen de déplacement la gasoil wala leneen restauration wala yooyu loolu c'est pas important nekk naa tête de liste élection 2014 laaj leen ba xam man après man ñoo ma yoral xaalis ñoom comité bi ñoom ñoo ma yore xaalis mais man xaaruma woon ci. alors seen campagne parallèle bi lan moo ko waraloon ngeen jaar fii le maire ak gàngooram jaar fële. waaw loolu la rek parce que ñun tey suñu am nañ aussi terrain bi loo xam ne lii c'est des réalités yoo xam ne ñun liggéey nañ ko ba egsi foofu. réalité mooy lan da ngeen a dem ci askan wi askan na leen xëy na gisatuñu politique Goriba wala bëgguñoo ànd ak moom. waaw ñu bëri ba tax ñun ñu jógoon jël rang boobu léegi fekk nañu ci APR. en tout cas boo waxee loolu ki ñuy déglu xëy na dañ ne yan askan ngeen gisoon yu leen wax loolu ne ànduñoo ak la politique du maire. bëri na ñun bi ñu fa voté contre moom. même bu ñu gagné tamit am nañ kii yu bëri ñooñu la. alors tey jii Abdou Nguirane am na ñu bëgg nga leeral parce que législative yi am na ñu bëri ñoo xam ne ñii bëggoon nañoo jógee Jolof dem voté ji fi nga xam ne moom mooy Mbula mais mujj ñoo dem au finish daanaka lu ëpp ñetti téeméeri doomu aadama loolu lépp ñu jàpp ne ci responsabilité yi yow sa loxo du ci génn. sama loxo mën na ci génn de parce que yoruma moyens yi coordonné doon naa ko def ak le chef de cabinet donc chaque année bu ñu paree liste bi dañ ko doon wax temps lañ am. mën nañu naat oto ngeen soxla mu jox ñu ko. alors lu tax demu leen. il s'est trouvé que nombre bi ñu am ak moyen de transport yi disponible woon te li ñuy wax c'était un problème boo xam ne bi peut-être départemental waaw ñun sax li ñu am na ñu ko amul woon mais ñun tamit frustration lañ doon bañ ñu jël suñu responsabilité parce que tey ci tey loolu bu ñu ko defoon yóbbu ñenn ñi bàyyi ñenn ñi ñu si bëri tey bàyyi nañ ministre bi bàyyi nañ parti bi. parce que danañ jàpp ne parloo am na ci. alors plus de 350 personnes presque ñu war loon a jox ñaata biche wala yooyu yëpp Bassirou nga ci doon wax ak. waaw Bass laa ci doon wax ak Bass aussi mu ngi doon nekk toujours ci contrôle le ministre parce que moom mooy génne moyens. mais lim bu toll noonu Abdou Nguirane lan moo tax ngeen wax ko le ministre ak son directeur de cabinet mu leen ñàkkal fayda ba demu leen voté ji. non pas ñàkkal fayda parce que ki ñu investiroon ñun suñ commune la dëkk bu doon lu possible la année du ko seetaan. mais est-ce que xamul ne ngeen dem ak ngeen ñàkk dem lépp mooy la même chose. waaw peut-être parce que tamit élection yi enjeu benn bi au niveau départemental amu ko woon ñun aussi côté boobu moom bu gisee noonu ñun tamit gisee nañ ne nit ñi nga yemale leen ñu toog nga am leen ñoom ñëpp prochainement derrière commandé ànd ak moo gën nga ñàkk ñi am ñii muy ko def frustration parce que élection la du ngeen du ceer kër yi dem du yóbbante wala yóbbu nekk da nga am sa droit voter ñëpp dem wala ñëpp toog ngeen jàppoon. ñun loolu moo doon suñu conviction ñi fi nekkoon tamit noonu lañu ko comprendre. oui waaw mais am na ci ay xabar yoo xam ne am na dem ngeen ba ne da ngeen mujj da ngeen a mer parce que xëy na mënatoo leen dem ngeen même bu ngeen dee da ngeen def vote contre peut-être information par xam nga la mooy problème bi bu doon loolu am ñu voté contre parce que ñi demut seeni frère ñu nga fa seeni jabar ñu nga fa am na sax ñu dem am na sax ñu sacrifié wu dem mais vote contre amu fa résultat yu gis ku gis résultat yi am ci bureau yi vote contre amu fa. alors mais résultat yi le maire ma nga fa woon quand même bu ngeen demut. mais am na bureau yoo xam ne ku nekk xam na ne du maire moo ko gagné am na bureau yoo xam ne yi ci mel ni yan bureau. non ku ñëw commune Mboula xam nga am na bureau yoo xam ne yii. tey commune Mboula moom xam naa li nga xam naa. waaw ma jox exemple boo xam ne mën naa ko joxe muy bureau Mbéyeen bu vote contre doon am dina fa feeñ. mais sur 47 villages wala lu ko ëpp. chaque fois nga ne Mbéyeen. non dama jox exemple parce que xam ne bañ instant bi nga toog nga cité parce que 47 villages la mais 16 bureaux de vote ñoo fa am bureau yi nga xam ne tey lu leer na ne depuis même ku gagné commune bi tamit ñun ñoo ko doon gagné bu vote contre doon am foofu lañ ko doon kii te def nañ lu tuuba loolu amu fa. alors oui xam naa li ñu teeloon ci minute li ci des bëriwul mais Abdou Nguirane alors jàppale ne dañ leen a mettre au second plan malgré li ngeen def ci APR malgré seen compagnonnage avec le ministre ni mu yàggee moo xam yow wala Sayer wala mboolem ñu nekk ci APR au niveau de la commune de Mboula demoon ba si yàgg ngeen frustré wu non. du ñu frustré wu mais jàpp nañ ne man personnellement man jàpp naa ne
mën naa am lu ëpp lii ci parti bi parce que aussi yéene bi ma am. yaakaar nga liggéey nga ko ci également. liggéey naa ko ci te aussi moom loolu moo may permettre man ma mun leen gën a jàppale parce que tey bëri na fi ñoo xam ne ñii dañuy coow souvent peut-être am nañ quelque part fii seen xam na laa ko mën a tuddee ay nijaay la wala ay lan la ñoo xam ne ñi après ñoom ñooy ñëw di wax ci suuf wala leneen mais xam naa ne du ci mbooloo am na ay mouvement yu ñu créé am na ay leneen yu ñu créé yoo xam ni bu dee ci Dakar gi ñu nekk sax li mu fi am amuñu ko fi sur le plan local depuis bu ñu commencé 2012 ba léegi du Mbéyeen wala Mbuula wala leneen kese mooy sama base wala yooyu man wàccee sur le terrain man may naa ku nekk nga dem gëstu yeneen village yeneen communes yu bëri yoo xam ne dama fay intervenir donc communes yu bëri yoo xam ne man xam naa lan moo fa xew xam naa si ñoo xam ne ñi tey c'est des responsables ay cadres wala yoo xam ne ñoo apolitique sax mais da jàppale nañ ministre si loo xam ne di tamit man maa tax parce que dañuy toog di seetaan mais da nga leen wax lan mooy programme bi buñ gëmee Jolof au retour lu tax le ministre jàppale wu la ni mu la waroon a jàppale juriste nga consultant nga mu war laa jël xëy na bu tegul sa wet tamit mu am fu mu la dugal foo xam ne fii peut-être danañ gëm na kat kii kat wax dëgg yàlla ànd bi Abdou Nguirane ànd ak moom am na lu mu jëriñ waaw loolu xam nga doona ko jël ma force dugal ma fii wala def loolu prérogative la man li ma gëm mooy def li ma war a def parce que dañuy dajee si yoon bi ñu bokk lu ñu gëm te li ma waxoon tamit peut-être ñu ngi liggéey Jolof man mun naa ne Mbéyeen la ñu gis. amu leen benn pacte bu ngeen signé woon xëyta peut-être bu ngeen defoon bu ngeen. pas pacte signé wuñ benn pacte parce que loolu aussi day am leneen lu muy nuróog donc loolu moom ñun li ñu gëmoon ñu ngi si ñu ngi liggéey politiquement ak développement ci Jolof donc lépp lu ñu ci xalaat ñu ngi ko ciy def loolu moo tax sax benn tour politique bi ñu am ko mais wax dëgg yàlla ñu ngi xaar loo xam ne li dinañu permettre. ñu ngi xaar mais mooy yéen waa APR. au niveau de Mboula. mais tax nga ngeen dem ba toll fii tey di xaar mu war leen a jàppale te pourtant yéen a ngi def ay résultats. non ñu ngi ñuy jàppale mais peut-être côté bi ngay waxee nii ñun war nañ am ay postes de responsabilité war nañ am parce que li ñu wax sànq nii ay moyens de transport ay bus mais waroon nañ passer foofu. waroon na tey instant bi ñu am responsable au niveau communal wala yooyu parce que tey si tey. même erreur la donc ci le ministre donc. non pas ay erreur ci moom mais nag tey bu ñu ne mën nañu dépasser foofu wala sax ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si ginnaawam wala ay lu ñu yore ay responsable yu ñu yore war nañu mën a mais ñu jël lépp rek wéer ko ci ministre bi nangam ministre les ministres loolu ju ñëw rek ñu ne ministre peut-être loolu mooy yokk limite yi. kon ñi ànd ak le ministre ñu bëri jàppale wuñ ko kon. en tout cas man li ma gis gis-gis bi ma am yaakaar naa mënoon na gën a yomb. parce que tey fu mu demul du day mel ni problème bi dafay am du bëree ñu ngi koy constaté. donc war na changer donc doxalin. waaw bu am na yoo xam ni daal nañu xoolaat ñu bañ a considérer borom wax ji bëri ji wala nga am moyen fu ministre dem nga daw topp fa ñu yaakaar ne yow la du loolu nañu xoolaat sur le terrain nañu dem xool lan moo fay am. donc tey si tey jolof yu bëri yoo xam ne yi war nañ ko gën a mën a jàppalewuñ ko au niveau de la banlieue bii ñun ay jolof rek lañu dëkk am na ñoo xam ne ñii war nañ am na yeneen taxawaay ñu dem mais nag ñun amuñu moyen yooyu wala possibilité. Mama Ndiaye mi dalal gan barki dem Ndiaye rek kay moo jiite gars yi bokk ci selon lui yoo xam ndax yow reconnaître nga xaw non du ma ko ñàkk reconnaître parce que mouvement am la yore mais tey si tey maa ngi koy conseillé daal xam naa ne bu dee banlieue moom la ñuy wax tey ñun gis naa quartier yoo xam ne ñun man koñ Jolof sax laa dëkk mbeddu Jolof lañ koy wax foo tourné xamuleen ko daal te ñun gisuñu ko foofu donc tey si tey ñun yaakaar naa ne ñun fu ñu dëkk ci Yëmbal boo ne Jolof yaakaar naa ne lu ma 3 quartiers yoo xam ne ay Jolof dong nga fa nekk donc yaakaar naa booy wax Jolof ci banlieue bi war nga leen mën a sóoraale. alors oui donc juróom minute moo ñu dese dinañu wax xëy na certainement ci li nga xam ne moom mooy commune bi alors ni muy doxee tey boo doon def benn bilan à mi-parcours parce que ba tey ñu ngi ci à mi-parcours ça jeex na parce que ñu ngi 2019 daanaka lan nga gis ne loo xam ne vraiment askan wi war nañ cee wax wala nga ci alerter. doxalin bi bëri na parce que barki démb rek maa ngi jógee Jolof man lundi laa jógee Jolof donc du ma fa gëj. su ma demee tamit dinaa waxtaan ak ñi nga xam ne ñu fa nekk récemment ñu ngi signalé ne poste santé bi ma la doon wax sànq 2 ans ngi nii jotuñu fonds de dotation yi donc yooyu ay affaires yoo xam ne war nañ ko mën a changer. am na fa ay problème yu am chaque instant boo ñëwee foofa au lieu que ñuy wax projet mais ay problème la ñuy wax yooyu aussi nañu ko yan xeetu problème nañu ko moytu ay ñi jàppante nañ fii wala coow fii climat social bi xam nga yooyu aussi pour man buñ bëggee avancer dañu moytu yooyu. gëm na ñun ñii kat ñoom moom lii ñun ñoo ko war a mën a développer en tout cas man li ma mën du ma ci xaar kenn. très bien alors oui grande muraille verte tool boo xam ne bi daanaka moom bi yéen benn la alors boobu tamit ban gis-gis nga ci am. waaw tool bi man personnellement buñ koy def foofu bokkoon naa si ñi alerté woon te liñ doon wax ba léegi tamit am na ci parce que tey tool bi à 0 mètre presque de Mbéyeen la mais buñ koy installé foofu avertuñu waa Mbéyeen concerté wuñu ak ñoom ba pare. ñu def si. seen conseil municipal yi noonu. conseil municipal yi xamuñu si dara. te am na problème bu ñu wax ba léegi mu nga fa. parce que Mbéyeen dafa enclavé
te tool bi yokk na enclavement bi le maire en personne le 29 septembre bi passé foofu bu tawee boo jëloon oto léegi pour dem Mbula bu tawee borom oto bi ne la dematuma ndaxte ñaari yoon moo fa amoon yoonu joor gi ak yoonu xur bi yoonu joor gi fatt na le 29 bi passé otoom dafa kii ba oto ndongo ñaam moo dem di ko génn ji te dal na fa ay oto après tabaski am nañ fa benn dëj demuñu ndax loolu donc loolu moo tax donc am na fa tool bi def nañ ko fa peut-être luñ mën a am yeneen solution nañ ko am mais yoon bi noonu nañ ñu désenclaver foofu. parce que tool bi quand même yaa ngi koy apprécier non. non man xaw ma ci lu bëri ba mën ko apprécier wala bañ ko apprécier en tout cas daal ñu ngi xaar exactement plus d'informations parce que coordinateur projet bi ñëw na fa 72 heures yi expliqué na yenn projet yi am foofu ci tool bi yenn kii mais ñu ngi xaar askan bi am ci parce que mënoo ñëw ba ci taatu dëkk bi nga defal loo xam ne lii askan bi duñ ci gis bu dee ci emploi nañu jël waa dëkk ba. nañu jël ñi ak yeneen village yi nga xam ne yi ñoom ñoo ko seq. te loolu amut yow pour yow loolu gisaguñu ko. te vérifier nga pour voir. waaw mais gisuñu ko parce que xam nga recrutement moom diw ci dëkk yooyu amut kii nii wala yeneen village environnant yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu am na ñoo xam ne sax fa lañ doon sàmmeeg wala yooyu noonu yooyu donc ñu gën a yaatal daal xam ne lii yëfu askan bi la bala mu indi leneen parce que am na ay contraintes yu mu fa causé donc avantage aussi na mën a ëpp contraintes yi ba population mën ko accepter. alors mais yéen am ngeen solaire ah parce que seen mouvement bi daanaka lu bëri mi ngi ko fay doxal lu jëm ci li nga xam ne moom mooy salle d'accouchement bi wala maternité bi alors joxe woon ngeen apport boo xam ne bii daanaka 400 000 francs mais booba tey gisoo leen ko. waaw loolu secrétaire municipal bi wax nañu barki démb ne ci année bi incha allah entrepreneur bi ko gagné xam nañ ko incha allah dina commencé kii bi loolu salle d'accouchement la mais maternité bi ñun suñu mouvement la mouvement pour le progrès de Mbéyeen moom moo am partenaire pour tabax maternité comme ni ñu fa tabax poste de santé bi mouvement moo ko tabax sans partenaire mais maternité dañu am projet tabax maternité loolu partenaire bi la donc mouvement bi yu bëri nit ñi duñu comprendre. clôture école bi avec des partenaires lañ ko defee bibliothèque bi fa nekk avec des partenaires lañ ko defee donc yeneen yi fa nekk yu bëri mouvement bi moo ko def ci ay cotisations ñun tous les dimanches même à Dakar tous les dimanches on a réunion même les émigrés cotisent ñëpp dañuy cotiser donc loolu nag yàlla def ñun ñu teg ñu ci kanam ñu koy piloter donc boo xamee fan nga jëm rek. yéen xaarut xaaruñu maire xaaruñu état loolu moom dañ ko faa fekk. parce que su ma la dimbalam ci wàllu jëm ci dëkk yëpp rawatina Mbéyeen le maire non gisoo ko. bon. xanaa parce que école yi ñu ngi jot seen fonds de dotation yi poste santé bi daanaka jot 2 ans yi passé nag jotuñu ko loolu aussi signalé nañ ko le secrétaire municipal keroog. pourquoi donc yu ci des ci commune bi lañ bokk lépp lu village yi am war nañ ko mën a am. mais ñun moom wax dëgg yàlla lu ñu am jël mais nag dépendre luñ ci kenn mais am na ay projets yoo xam ni par exemple comme courant comme yoon wala yooyu état bi lañ ciy xaar parce que tey. PUDC moom moo fa def éclairage public bi avec kii bi donc yoon bi aussi ñu ngi xaar donc am na ay gros projets yoo xam ni association mënu ko porter donc. alors oui courant bi xam naa ne moom ngeen doon xaar mais solaire bi ngeen yaakaar moo gën a gaaw am ngeen solaire am na yeneen dëkk yoo xam ne xëy na ñu ngi xaar alors seen 72 heures également yaay coordonnateur 72 heures yi 28 29 30 bi weesu ngeen ko amal septembre alors liñ am ku la interpellé mooy naka nga jàngatee discours le maire Goriba kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci yow naka nga ko jàngatee d'une manière générale. discours am fi luñ ciy jàngat bëriwul parce que ren. dafay rectifier discours bi nga waxoon daaw wala. non xam nga daaw sax dafa ñëw ak ren ni mu ñëwee bokkul. parce que ren ñëw na sax bokk ci ànd ak Ousseynou Ndiaye le maire adjoint au maire de Daara ànd ci délégation ministre Aly Ngouille donc lu mu wax daf ñu félicité ci li ñu def ne comme ñun ñu ngi def lii rafetlu na ñuy def moom mi ngi sollicité ñu gën a jokkoo man ak moom. aywa loo ci tontu bu boobaa. man ñàkkuma jokkoo ak moom ba ci nga projet yi ñuy wax ni 72 heures yi dañ koy invité chaque année que mu ñëw que mu bañ ñëw mais dañ koy invité projet yi ñu am maternité bi dañ ko bind lettre. d'autorisation pour construction leneen lu ñu mën a am dañuy jokkoo ak moom c'est notre maire loolu ñun reconnaître nañ ko xam nañ ko donc nga ñëw nag 72 heures bi nag c'est apolitique 72 heures bi moom c'est apolitique ba fu ñëwee waxu politique it man du ma la tontu. très bien waaw loolu moom lu ma xam la. parce que 10 ans ngi ni ñu koy def te wóor na ma ne 11e édition bi commencé nañ ko dimanche bi passé ba ñu ñëwee ba ñu defee réunion bilan lañ commencé 11e édition bi donc loolu dépendre ci kenn xaaruñu ci kenn dañ koy def. alors 10e édition bi kon moom la ñu génn alors local lan moo si nar a nekk taxawaay Abdou Nguirane parce que ñu bëri chaque fois dañ naan Abdou Nguirane donc maire rek fi mu toll nii moo ko teree nelaw nekk maire mu wala loolu gëfoo ko. non mosuma xam naa ne tey nekk maire ak ñàkk nekk maire moom bu may teree nelaw
loo xam ne lii bu ñu defee 2014 ñu ngi di xaar 2019. kon yaakaar 2019 lan moo si nar a nekk sa taxawaay non dugg ci 2019 ñëwagul ñu ngi dem présidentielle li ñuy ñaan mooy que ñun ñëpp ñu def autour de notre candidat ñu jàll élection présidentielle ba pare 2019 nag chaque élection bu ñëwee Abdou Nguirane moom nu mu daan def da koy def taxawaayam dina xool fu leer foo xam ne fii tey fii mooy intérêt askan bi mu ne ñun lii lañ gëm. alors mais tout sauf derrière le maire. non du ma wax tout sauf derrière le maire mais en tout cas man sama objectif ci commune bi bëgg naa ko matale. mooy jëlee fi le maire. non pas jëlee ko fi parce que fa la dëkk. waaw mais nag suñu programme de développement bëgg nañ ko doxal foofu ci commune bi. te bokkut ak li muy doxal moom doxal ñun gisuñu ne loolu moom la commune bi soxla. gisuñu seen bopp gisuñu ne loolu la commune bi soxla parce que commune bi war na wees fi mu nekk daal te ñun am nañ ci ay xalaat am nañ ci ay gis-gis te gis nañ yoon yu baax yi mën nañ ko fa teg loolu moo tax ñun lu ci bëri ñuy am nu ñuy gisee ak nu ñuy waxee ñu yaakaar ne sax kut maire wala déedéet parce que élection yi passé nekkuñu woon sax ne ñun ñooy candidat bi wala yooyu dañuy ñëwoon jàpp benn équipe ne équipe bi war nañ mën a dem bu ñu jàllee ñii kat war nañ mën a dégg ci ak leneen ak ay détails yu bëri wala yooyu. alors 30 secondes parrainage bi également yéen a ngi ci mais li ci mujj gis nga faat yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fi ñàkkum kaaraange nga xam ne kii moo fi am yëpp alors ministre Aly Ngouille Ndiaye lan moo nekk différence am ak ñi fi wutu surtout au niveau départemental. bon moom c'est un acteur de développement loolu moom tey si tey état mën naa ne boo demoon si yenn village yi nii année électorale kese nga doon gis. ñuy ñëw di nemmeeku yenn dëkk yi wala yenn gox-goxaan yi donc moom su côté boobu am na ci ba pare aussi mi ngi déglu ñenn ñi boo accessible na aussi par rapport ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon donc tey lépp luy xew ci gox-goxaan yi mën nga ko wax par moyens yu bëree donc loolu moom gis naa ne accessibilité bi moom am nañ ci wuute bu bëree bëri ak ñi fi nekkoon donc loolu moo tax daal bon ñu gis ne wuute na ak ñoom daal ci côté yu bëree bëri. parrainage bi gars yi nee na set bon def am nga loo ci def parce que am na yoo xam fiche de signature yoo xam ne xëy nga def nga ko fi nga nekk Ndakaaru fii fële Jolof tamit Mbuula am na loo ci def mais en tout cas sa présence dafa des dañ leen a joxul mooy yu ngeen defee dem parrainage wala non. non man moom. joxuñu ñu moyen ñu dem parrainage en plus tey comme ni ñu wax nii bu fekkente ne am na ñu fay ñëw au niveau commune waxuñu ñu ci dara ñun li ñu war a def daal def nañ ko jëm sensibiliser suñu militant parrainer mais dem ci ay moyens comme yenn gars yi nu ñu koy defee tamit loolu aussi dafa nekk manque de coordination wala manque de communication yoo xam ne tamit manque de considération yu xamoon nan lañ koy xamee du lu ñu gënal daal bu ñu sañoon lépp ñu am nu ñu koy doxalee ñu gis suñu bopp xam ne ñun nii la ñuy def mais nag ñun comme li may wax rek ñun programme bu mun di ñëw ñun la ñu war a def ak la ñu seexee askan bi ñun dinañ ko def sans xaar kenn. oui Abdou Nguirane amoon nañu mbégte lool dalal la seen émission pencum Jolof waxtu wi xat na am na lu bëri loo xam ne bëggoon nañu ko développer surtout au niveau national wala international parce que ñu ngi ñuy déglu ci www.jolofactu.com mais bu yoon jeexul wax su du jeex ñu bàyyi la nga tàggoog ñu doon déglu ci Ferlo FM ak Jolof Actu. waaw maa ngi nuyu ñëpp di jégalu mën naa ma wax fi loo xam ne li dérangé na ñenn mais peut-être jublu ma ko woon noonu. dama bëggoon rek wax loo xam ne lii dina amal njëriñ askan bi di nuyu waa Jolof yëpp di nuyu sama mbokk yi nga xam ne gëj naa leen gis ñi nga xam ne ñii ay responsable lañ wala ay cadre lañ bokk na ak ñoom amical étudiants yi ay année ñu nekkoon université ci métti ak ñi nga xam ne foofu lañ commencé mooy ci étudiants yi donc may encouragé ñi nga xam ne actuellement ñoom ñoo nekk ay élèves étudiants nekk Jolof parce que tamit njàng mi dafa am lu am solo loo xam ne rôle bu am solo bu mën a jouer ci développement Jolof donc ma leen di encouragé ñu dem jàngi donc ñoom ñëpp tamit ñu dellu au niveau local ñu bañ a ñëw toog fii des fi mën nañ fiy liggéey mais nañu dellu may xel Jolof xam ne foofu lañ jóge woon di la gërëm aussi yow daam si occasion bi nga ñu may ñu wax ak monde entier bi yëpp di wax ne rek Jolof daal ñun ñoo ko moom ku nekk li nga am nga def ko ci en tout cas maa ngi sàkku conseil ñëpp ku lu ci nit xam ne war naa ci mën a def dara wala li may def nii du nii man maa ngi lay déglu. très bien alors mbokk yi ñu koy gërëm di ko sant bu baax moom itam grand la bu baax boo xam ne bi gis nañ ko taxawaay bi mu am université rakam yu bëree bëri mi ngi leen di jàppale Abdou Nguirane juriste consultant président bu mouvement pour le progrès de Mbéyeen coordonnateur 72 heures responsable APR mbokk yi mu nekkoon seen émission pencum Jolof Dame Ndiaye moo nekkoon ci kaddu gi ñu ngi gërëm Maodo Thiam mi nekkoon ci wàllu technique bi mbokk yi ñu ngi leen di ñaanal jàmm di leen jox dox daje beneen gaaw ak beneen gan jàmm.